tey du ci yendu du ci fanaan bu ci yendoo tamit du ci fanaan danaa ko dindi de man kay ku jàng laay wër Fallou Ndiaye kaay. waaw Diop. na nga def ci loo ne. man daal sama téléphone bi daa am lu ma ci naqare moom laa bëgg a dindi. lan la. maanaam buñ may woo. comme tey bu ma tey par exemple bu ma Soye bu télécom doon woo. astafurlah président Soye bu télécom. man da ngay dégg ak góor mooy wax naan Soye bu télécom Dakar. léegi nag loolu laa bëgg a dindi def ko jigéen. loolu nga bëgg a dindi. waaw loolu nag itam loolu tubaab beeg si liggéeyal loolu moom mënuma kaa dindi wax dëgg ko yàlla. war naa mën a dañ bu dee woo jigéen di wax naan président Soye bu télécom Dakar. ah est-ce que doo xool ñeneen man de wax dëgg yàlla mënuma kaa dindi. man mën naa dañ. mënut a dañ de man mënuma kaa dindi man nag maa ngi ñëw dem. mën naa dañ yow kay yaa ma bëgg a xañ jigéen ñi rek waaye mën naa dañ waaye yàlla baax na man daal góor gi ma naqari bu dee sonné da ngay dig mu naan Soye bu télécom Dakar léegi nag damaa bëgg jigéen di ko def nag mu naan Soye bu télécom Dakar dina am ñu ko mën a dindi de xaaral rek. kii di ko jéggi. neex jéggi lañ may wax. ah wax nga dëgg waaye boo jógee sa bola buré bi. maanaam jéggi koñ bi. buñ dee dem gaar ba guddi gi. Mor xujja di leen kar. ñoom nag ñoo ko perante. ñoo ko perante ne ma kaay waxal ñu. waxal ko lu baax. xalaatuma ko. Mor xujja sama sa waay la de. sama waay la def lu baax. bañ demee kay ba àgg. ci kanamu yoon xam nga boo njëkkee wax yaa ma dëgg. waaw jéggi di ma tàcc. ma ne ko gis nga procureur ma yàq Mor xujja. ma naan Mor xujja mii daal procureur maanaam guddi gi bu jéggi dem ba gaar ba da leen di tatafo da leen di sànjaafu da leen di kar da leen di rogo jeeru lekk nit daal la fa di fut. loolu nag moom yow léegi yow ñi jéggi ji jug de war a dem gaar ba nga ñëw di leen kar yow sa morom yaay nga ñëw di leen def yooyu noonu. Mor xujja nag kenn rewu ko bëgg jigéen. waaye nag loolu bëgg jigéen mën kaa wax lu baax. du ma ko waxal lu baax ndax defu ko. sa waay la de moom. waaye lan. yow jamono ji léegi da nga yóbbu nit ci yoon nga dem ñibbi fekk yow moom mu jiit la këram. wax nga dëgg de. loolu la nag. dégg naa léegi noonu la ñuy def de. loolu la fa am. maanaam da nga yóbbu nit ci yoon. ñu téye ko bàyyi la ba nga yaakaar ne bàyyi nañ ko ba nga yaakaar téye nañ ko mu bu leen wanee gannaaw rek mu ñëw sa gannaaw. loolu la nag. waaye daal yàlla baax na man daal kasal naa jéeg ji dama di waroon def naa ko. waaw amul problème yow moom yaay neex jéeg yow. ma goog. waaw yow moom yaay neex jéeg. sama jaan wàcc na. yaay neex jéeg nag. maay neex jéeg ji. waaw baax maa ngi def. jërëjëf. ok. Fallou Ndiaye nee na ma yaay neex jéeg ji. waaw kii di Diop. Fallou Ndiaye na nga def. sant yàlla waaw. yaa ngi lëfër rek. lëfër moom ci wala fekk baax yow foo jógee nii. kër chef de quartier. dafa xew. man kay dara xew fa man maa bëgg a xool saa bopp rek. maanaam audit sa bopp man kat yow jamono koy liggéey atum lëmb. mënoo jënd saako xorom war ngaa xool sa bopp sa xaalis fan la dugg. sa xaalis Diop ñaa ko waxtaan nga sa ngeenaay. man kay waxtaan naa ak sama ngeenaay waxtaan naa ak sama dorop. man kay fi doole xam na laa bëgg. ajuma ngeen dajee jàkka ja rek. ma taxaw man xool sa bopp man wax dëgg man ba xam sama xaalis fan la dugg. sa xaalis mi dugg waaw. xam ne du xamante wu kenn ba pare mënoo yor dara. sa xaalis mi dugg Diop. Diop. ajuma daal ñëw leen rek dégg nga. dama sa àgg. réew nga de. góor gi. waaw foofu jëm yàkkamti ko. yàkkamti ma dara damay tambambalu. kon maa bëgg nga am lu ma jàppale fii ci biir. aja. non de wax la. foo jëm. ñëwal lii nga ma jàppale. kii fu mu dugg. foo dugg. ba wóor na.